حمدا لمنزل الدنا والداء asalaamaaleykum yéen mbokki Sénégal jég si leen nii ngeen jox ma nopp yu baax yi ma xibaar leen ak Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat di fajkat di ñaankat bu mag dikk na ngir tàggale leen ak seen jafe-jafe mboolem xeetu jàngoro ak ndok-ndok yiy faral di dal askan wi Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat yi képp ma si doy bayre nga bëgg si sam njaay wala si sa bërëbu liggéeyukaay baa nga bëgg ubbeeku si li ngay liggéey dawal seeti Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat da ngay ubbi place baa nga bëgg liggéey bii ngay dugg am si ak yokkute dawal seeti Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat demul foofu dafay dindi cat ak lam sa loxo dafa bënn mënoo yor xaalis loo yor mu dem baa nga am jafe-jafe si sa bërëbu liggéeyukaay wala si sa biir néegu boo seet see Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat yi dina la si ñaanal ba jafe-jafe yooyu tàggoo ak yow si kattanu suñu borom Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat yi yemul foofu dafay def lii nga xam ne mooy listixaar da ngay dugg si mbir nga bëgg a xam mbir moomu ngay dugg da nga si am taw feex am dee liggéey bii ngay waaj a dugg wala ndaw si yi ngay bëgg a takk nga bëgg ku la ko listixaaral dawal seeti Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat yi yemul foofu dafay joxe ay jaaru waaw jaaru yu yéeme jaaru yu baax si doomu aadama bi jaara yoo xam ne lépp lu gën ci doomu aadama bi rek dëxëñ na ko ci biir jaarom boobu ay Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat yi daw leen ngeen seet wante Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat yi yemul foofu dafay faj mbooleem xeetu jàngoro yi may lim te mu sonal doomu aadama yi lool bokk na ci rhumatisme verte blanche ndoxum siti kurobët jàngoroy kañ wante yemul foofu mbokk mi bu fekkee da ngaa amee asma dawal seeti Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat wante yemul foofu mbokk mi da ngaa am jafe-jafe ci sa biir néegu say moo xam da ngaa télé wala nga néew kat baa nga am jafe-jafe ci sa wàllum am doom moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki dawal seeti Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat bis boo ko seetee daal doo ko rëccu ndax sa aajo dina faj ndax Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat nee na mbooleem xeetu feebar bu rusuta dal doomu aadama bi rusuta ñaan Serigne Touba mu teggil ko wante mbooleem lu araamul si doomu aadama bi tamit rusuta ñaan Serigne Touba mu may ko ndax lépp si ay ñaanam génnul alxuraan ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam rawatina mbooleem xasaay di Serigne Touba yii ndax Serigne Touba moo ni woon lépp luy jëriñ doomu aadama bi def naa ko ci sama xasaay yi mbokk mi da nga bëgg a xam Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat fan la nekk moo ngi nekk Kër Massar si ara guy gi route bi jëm Jaxaay wante alxamis ak ajjuma moo ngi nekk Touba Soura si ginnaaw kër Serigne Abdou Khadir Mbacke si route bi jëm Baqiya 3e door daanu wante Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat yemul foofu dina faral di nekk ñoom de si daaraam ja daaray Ridwaan mbokk mi wala nga woo ko si numéro téléphone am bii defal 76 873 27 27 baa nga woo ko si numéro orange am bii defal 77 652 04 70 mbokk yi bis bu ngeen ko defee du ngeen ko réccu ndax ku koy mën ak ku koy jéem nekkuñu benn ndax Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat yi dafa ñëw ngir dimbali askan wi si seen jafe-jafe Serigne Modou Lo Jës bu Baabul Xayraat yi moom mooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi loor te mu ànd ak wér ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi yëpp si barke Baye Basiiru ak maam yi den ak Cheikh Mbàkke